Mouhamadou Lamine xam naa damay jëkk jaale lislaam ak yoon wi ñaari jàmbaare lislaam yoo xam ne dañ fee jóge ci weer wi daanaka ci jamonoy tabaski rek nekkoon ci ñaari kër ci kër yu mag yi ci yoon wi kenn ki mooy sëñ Abdoulahi Yàllaay Buur nekkoon ci bopp kër Maam Mor Jaara ak sëriñ Moustapha am sëriñ Masamba nekkoon ci bopp kër ga moom itam li tax mën naa cee boole soxna Daba Mbàkke mi nga xam ne sax moo desoon ci doom bi maam Cheikh Anta yi moom itam ci si lu leen jiitu tuuti rek la wuy ji boroomam ñu koy siyaare waa kër sëñ Abdoulahi ak sëñ Abdoulahi mi nga xam ne fa la doon liggéey ñoom ñaar ñoo ñu ma tudd itam sëñ Abdoulahi sëñ Moustapha de dañuy dalal xel ci yoon wi ndax kenn ku ne ci ñoom penc ma nga yilifoon da nga faa bàyyi naalub jumaa joo xam ne budget ba ëpp na milliard te kenn ku ci bu mu fiy jógee bàyyi nga fi loo xam ne buñ ko ca defee mu sori lool bu dee sëñ Abdoulahi jumaa ji mu tàmbale woon ci Mbàkke budget bi milliard bu teg la woon ba gis ngeen ne lañ ca bokk na ca lam ca mujj def mooy àddi yooyu Cheikh Mountakha joxe woon gannaaw bu ñu waree nga xam ne lépp lu ca maçon war a def ba bunt yi ba mu tëjee la mën na ne ba naan noppi na bàyyi na ko fi nga xam ne kon la ca ëpp juróom-ñeenti téeméeri million def na ko ci te li tax mu nekk misaal mooy moom ci boppam ba muy ñëw Mbàkke yi nekk xalifa bu Maam Mor Jaara kër jógee ca Misra gii néegub kaskaare ba mu fa bàyyi woon dara dolli koo ci ba fi mu ne nii nga xam ne jumaay milliard ak nangam ji mu daanaka mu àgg bu fekkoon daa génn këram di ñibbi Misra gam jóge woon néegub kaskaare boobu ci lay duggaat kon nag dafa mel ne lañ doon tëggee Cheikh Mahamadul Fadal bi jumaa ji àggee mu ne jumaa ji toll nii mu tabax ko dëkk ci néegu baraag ak yu demee noonu lu jege juróom benn fukki at gannaaw bi ñu mën a tagge lu ko nuru lu ko jege kenn ci njabootu sëñ Tuubaa loolu li muy wane mooy ndonool sëñ Tuubaa li mu fi bàyyi te mooy ndonool lislaam daf ne woon ndonool lislaam laa fi bàyyi ci lañ may donn waaye de suma donn ci xoy xëy àdduna bi xidmatil quraani wal xadiisi yazbutu laa bi dahabin mawruuthi sëñ Moustapha Massam mooy lu mel noonu la ñu mën a wax ci moom kon ndoonal yi laalul suuf te du laal suuf incha allah ni ko Cheikh Mountakha di faral di waxee bu ko defee nag noonu ñëpp gis nañ li xew ci àdduna bi mbas mi daj àdduna di musiba mu rëy moo xam ne mi ngi wàcc ci kaw daanaka ñëpp bés bu ne daanaka ñu tàggee la kenn wala mbooloo bu ko defee nag dañuy jëkk ñaan sàkku ci sëñ Tuubaa ci boppam mu tiinul ñu ci boromam di ko jaarale ci kàddu yi sëñ Bay Jaxate yooyu mu defoon sëñ Bay Jaxate kenn ëpp ko tawxiid kenn gënu koo gëm yàlla waaye ba lu mel nii xewee di mbas lu mel nii mu demee rek wala lu ko raw dafa yëkkate woon kàddoom sàkku ci sëñ Tuubaa mu tiinuñu woon ko ne sunu doye deeg sunu ñàkk solo bum tee nga ñaanal ñu ak mucc daal di tàmbalee xasida ga ne sagam gaaya bay daa la xal seeta añ ku xam gaa yi dul bay fu ñuy lekke kon ne ko bu fekkee ne yow Bamba may yi nga yor ñi gën rek ka ciy jot na ngay def ñi bon te yaa yor cërub gaa yi baax ak yi bon faral jox ma jox ñëpp jox ñi fi man taboone balaa kenn am lëf ci man dafay mel ne man buñ yeboo ñibbi kon nda yow doomi nit dootu mel nii nga mel te gëñ naa ne wax ji sore naa ki fen ne ko waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee tinul ñëpp yow boo tinu yàlla tin boo ab sàmm ne cell jur gépp jee bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon noo ngi jaarat ci kàddu yooyu ci làmmiñu jullit yeeg murid yëpp di ko sàkkoo ci Cheikhul Khadim bu ko defee ndigal li nga xam ne jóg na ndigal moom bu jógee ci murid jëfee rek moo ca war a topp ndax dañoo yeesalu jaayante ci moom mi joxe ndigal Cheikh Mountakha jaayante gi mooy gu jëkk ga rek diggante yonente bu tedd ba ak saxaaba ya mooy dox ba agsi ñun la sëñ Abdou Lahad waxoon manoo faa bi ahdihi ja rek ca la ñu duggee
sunu borom dafa jënd ci jullit ñëpp seen alal ak seeni bakkan fayee leen aljanna kon Sëñ Abdu Lahat teg ca ne kon nit ki lu mu jaay te yaakaar a jot ca njëg ga moomatu ko suñ lépp Sëñ Tuubaa ko moom kon ndigalam loolu bu jógee jëfe moonu ca war waaye nag ci kaw jàngat mën nañoo jël ndigalam loolu teg ko ci misaanu sharia natt ko ci danañ gis ne ndigal lu diis la lu am poids bu rëy bu muy peese la bu ko defee jàngat googu danañu dolli yaqiin dana la dolli yaqiin ba mën nañoo gën a mën a jariñu ci ndigalu sëñ bi ni nga ko waxee léegi ndigal li itam bu jógee xat-xati àdduna ak fi mu tolloog ndigal moom bu jógee jërut xalaat ndigal du ànd ak lor sëñ Tuubaa am na fu mu koy nattali nee na bi mu nekk ci géej gi dafa am bis kilifa ak tubaab ci kilifa yu mag yi war a ñëw ci dëkk ba mu nekk nee na ñu tàmbali di defar mbedd yi di ko setal di samp drapeau yi ngir di ko séentu ay fan nee na bi ñëwee man la jëkk a laaj jaawal si ci sama nekk ñu andi ko mu nuyu ma jaar ci sama tur jaar ko war maal nee na bi ma joxee loxo ba may nuyu ba ma tàllal sama loxo ba koy jox ba jox ko kàddu jóge ci kaw asamaan ne ma yaa ayyuha alladina amanu innamal mushrikuuna najas wan ko ne yéefar yi sobe lañ wareesu leen a waru leen a jox loxo ci maanaam nee na ma daal di rocc ci sama loxo bif ko bif bu dëgër ba mu xaw a ter yi moom kilifa ak tubaab boobu nee na ma wax ki ko doon interprète ne ko nee ko man bokkuma ci ñi koy bañ wala bokkuma ci ñi ko génne diw rek bokk ci mbokkam ci waa Sénégal moo ma santoon bu ma ñëwee naa ko nuyul feeñal ko ak cofeelam loolu rek moo ma indi nee na sëñ bi nee na ma ne ko nee ko man it li ma def defuma ko ngir jafe ne damaa noonu nee na ba mu dalee nag ñu jox ma ndigal nañ ma joxe woon ndigal bu ko nuyu joxaat ma ndigal na ma teral ko nee na ma wut mburu ci seen mburu yu saf suukar yu neex yooyu yu ci bari yónnee ko mu bëgg ca lool sëñ bi teg ca ne bu fekkoon kuy jéem a feeñalu njàmbaar la waaye wala aw fit du ci génn waaye la darara maal idni loolu la ca teg ndigal bu jógee moom lu metti metti lor du ca juddu kon nañu dalal suñu xel ci ndigalam lii ndigal li ñaar la sëñ la bi li mu joxe ndigal mën nañu jàng xasida mooy zikr kenn mënu koo génn ci lislaam pacales mooy itaam dégg naa la nga ne daf ne ay téeméeri nag kon zikar la joxe ndigal ak joxew ñam léegi ñaar yooyu buñ ko jàngatee ci diine bu dee zikar moom alquran la mu wax mooy moo gën a màgg lépp sëñ Tuubaa nattal na ko ci téere ba amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru nee na bu dee zikar tudd yàlla moo gën a màgg lépp lu murit di bareel ngir jege ko boroomam amee ko ngërëmam nee na zikar moo ko gën a moo ca féete kaw ne wa kullu man sa'alani fa lil jawaab képp ku ma laaj am naa tontu mooy qabla wala tujaadilu ahlal kitaab mooy baadee jiitu wala tujaadilu xisb boobu mooy sunu borom dafa ne wala zikrullahi akbar tudd yàlla moo gën a màgg borom xam-xam yi wute nañ ci wala zikrullahi akbar am na ñu ne lañ ci jublu mooy tudd yàlla ci biirug julli am ñu ne déedéet lam ci jublu mooy tudd yàlla ak jaam bi yàlla tudd gi muy tudd jaam bi bu ko tuddee moo gën a màgg jaam bi ko tudd gi ko jaam bi tudd am ñu ne waxi kaw ja rek lay tekki tudd yàlla gën a màgg lépp day mel loolu la sëñ Tuubaa saxal fii tudd yàlla googu sëñ Muntaxa woote nag te mooy jàng xasida tudd yàlla doy na ca sëkk aw yiw di suñu borom ne fadkuruni adkurkum tudd leen ma tudd leen ku ñu wax Saïd ibnu Jubayr ci taabi'oon yi la bokkoon dafa fiiri loolu ne sunu borom li mu bëgg a xam tudd leen ma fàttaliku leen maanaa ci xéewal yi ak ci dundu yolob yi fi shiddati war raxaa bu ko defee azkurkum fi shiddati wal balaa bu ngeen tollee ca tartar yeeg balaa yi ma tudd leen fàttaliku leen génne leen ca te loolu ci lañ toll fi mu ne nii tudd yàlla moom sax na ci alquran ne day génn nit ci xat-xat tudd yàlla loolu gis nga xisab sayyiduna Yunus alayhi salaam ba mu duggee ci géej ga jën wa wan na ko ci biir géej gi sunu borom daf ne fa lawla annahu kaana min al musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun ne Yunus moomu bu fekkut bokkutoon ci ñiy sàbbaale yàlla te mooy ñiy tudd yàlla ca biir jën wa lay sax des ca ba kero bis penc ñuy dekkal nit ñi
te boobu moom foog kenn ku ne fa nga nekkoon da nga fa jógee ndax ñëpp ay teewee bis ba kon tudd yàlla moo ko génn defe naa xat-xat mënut a weesu ne ci biir jën wu ne ci biir géej tudd yàlla ko fa génne kon lii sëñ Muntaxa wootee mën naa génne ñëpp ci xat-xat yooyu la ca topp mooy joxewu ñam da ne nañ moom ci boppam mu tàmbalil ko boppam joxe li mu xaarafi Tuuba 28 ci nag joxe ko ci bari goy ceeb bu ko defee joxewu ñam woowu nag moom itam gis nañ buñ delloo ci alquran suratul insaan sunu borom bari na xéewal yu mu fay digge ëllëg waaye ñam koy jox kenn jiituwu ci ña doon joxewu ñam wa yut'imuuna ta'aam gis nga ci ca suratul balad sunu borom ma ngay wax ne am na gàllankoor yoo xam ne day tee nit ki dugg aljanna ëllëg waaye am na yum tudd ne mënees na koo jéggee gàllankoor yooya wa maa adraaka mal aqaba fakku raqaba aw it'aamun fi yawmin dhi masghaba nee na bokk na ci yiy jéggee gàllankoor yi ba mën a dugg aljanna joxewu ñam ci bis buñ ko soxlaa kon joxewu ñam lu màgg la ci lislaam yonent bi waxoon na ca xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la xadis bu wér ne wattandiku leen sawara lépp lu leen ci tee dem na ngeen ko def donte ci xaaju tàndarma la xaritu tàndarma xaar tàndarma nga jox ko koo soxla rek mën nga ci mucc ci sawara dugg aljanna ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra loolu la waxoon kon joxew ñam noonu la toll dem na ba ne xiyaarukum man at'ama ta'am ki gën ci yéen mooy ki gën a mën a joxew ñam gis nga kooku nga xam ne xaj bu mar rek ba bu marut bu naanut mën a loru la xettali woon ab xaj sunu borom jéggal ko ci saxaaba yi ba ko yonante bi waxee dañ ne ko wa inna lana fil bahaimi la ajran ba ci bàyyi ma yi sax mën nañ cee jële ab yool mu ne leen lépp luy boroomu res wuy tooy rek ab yool a nga ca maanaam lu amee bakkan rek sunu borom mën a la caa defal ab yool kon muy zikar muy joxewu ñam ñaari talu muy ndigal li lu ci ne rek la ca na ci bi yool kenn xamul lu mu toll la ca na ca lu mën a génn ci nit ci xat-xat kenn sunu borom rek mu xam waaye nag lépp ni nga ko waxee léegi na tegu ci nañu fas yéene jëfe ndigalam bi rek ngir yàlla dañuy wax ne ngir sunu borom nangu jëf faw ñaar yi mënu caa ñàkk jëf jën na dëpp ak sunna mooy yoon wi yàlla rëdd yonent bi leeral ko na dëppoog bu mu génn sunna te na nga ko def ngir yàlla ñaar yooyu mënut a ñàkk ci jëf la na rawatina lu jëm ci xasaay di Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dafa wax moom ne xasaay day jëmut ci lu dul jëmmi yàlla ak liggéeyal yonante bi lam yanxu xatti gayra wajhillaahi wa gayra xidmati rasulillahi loolu la Sëñ Tuubaa wax muy bunt bu am solo xam naa sëñ Abdou dinañ ñëwaat foofu ci xasida yi ndax yaa ngi ubbi bunt boo xam ne tey lii nga indi xam nañ ne sëriñ bi ginnaaw bu ñu ko joxee suñu bopp yaakaar ko rafet njort ci moom xam nañ ne lépp lu mu digle def nga njëriñ rek moo ci bàyyi ko waaye nag ni nga def lu am solo la leeral nit ñi delluwaayu loolu ci sharia leeral ko delluwaayam ci xaqiiqa ba nit ki xam ne ñaar yooyu rek ñoo fi nekk te nattukaay boo ko ci jël gis ne mën a si jëriñu nga tàmbali ci njëriñu xasida yi sëñ Ibra Fall balaa maa ñëwaat ci sëñ Abo mu tàmbali tudd njëriñu xasida yi nag wax na baat bu am solo muy zikr te zikr di benn baat boo xam ne bu ne ñumm la waaye boo ko tasaare woon maanaa yu bëree bëri mën cee génn ci biir zikr nag ñu gis ci lu am solo muy ñaan di loo xam ne suñu borom digle na ko digal ko jaam ñi bu jàmm amee bu xat-xat amee mu mel ni ci tënk daal jafeyaana situation bu nit di toll te ñaan mënu ko ciy génnee te sëriñ bi nag mel na ni suñu boroom ci coobareem defal na ko